بسم الله اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب قني شر عذابك وادخلني تحت عبادك الصالحين إنك ولي ذلك والقدر عليه mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu tey ñu ngi dellu si waat ànd ak yéen ci jataayu as-siiratu nabawiya muy dundiinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki saxaaba ñu ngi nekkoon ci gazwatu Uhudin gis ngeen biñ ci àndee ak yéen la ca xew jullit ñi am nañ mbett mu rëy mu leen ci dal suñ boroom feeñal fa kàttanam ak ay sew-sewam ba ngañaay li mujjut féete ci wetu jullit ñi waaye daa mujj féete ci wetu kéefër ga xeex bi xeex bu metti la ci la jëmm fette woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba fett ga dal ca fa tolloog lex ba toj bañu suuf ya fett ga dugg ci biir ay ndenk tengam kaska mun soloon jaare yi dugg ca biir mu daanu ci genn kàmbu ba nit ñi naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkatu fi ci biir saxaaba yi am ñoo xam ne ba mu yégee ne yonent bi ñi ngi sikk ba xam nekk na fi wala nekkut fi ñenn ñi jaaxle am ñuy ñëw di soññuwaat ñi naan leen tee ngeen a faatu ci li seen yonent bi faatu yàlla mi dara tawul ndekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara jotu ko waaye man ci ak dundam waaye nag sonn na lool tey dañoo ñëw mbokk yi ngir jàngat xeex bi li nga xam ne làmboo na ko ci ay atte ak li nga xam ne mooy alfiq bokk na ca liñ ci mën a jàngate mbokk yi mooy ñu yëg ne ann al jihaada yalzamu bi shuruuci fiihi xatta inna man labisa la'matahu wa sharaca fi asbaabihi wa ta'ahhaba lil xuruuj laysa lahu an yarjica an il xuruuji xatta yuqaatila aduwa ndekete jihaad boo ci xasee sóobu rek mu daal di lay war ba sax ku xas sol ab kaskam sóobu ci sabab bi jihaad yi préparé ngir génn dootoo ci mën a génnaat lu gën a dangaa xeex ak xam noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne bëggoon naa toog waaye bañ ko sonalee ci génn ga ngir bëgg a taseeg noon yi daal di sol ab kaskam daal di jël jeeseem ñu ne ko tee ngaa toog mu ne ab yonent jaaduwut ci moom bu xasee sol mbubum koŋam muy toogaat bokk na ci mbokk yi liñ ci jëriñoo mooy boo xasee ba jug ba waaj ba nit ñi waaj nga toogaat boo leen bëggee jugloowaat da ngay fekk ne dañuy tàyyal ndax borom bi subhaanahu wa taala wax ne na nga diisoo ak ñoom ci mbir mu mën a doon waaye nag boo demee ba dogu nag nga wakkirlu ci yàlla wa shaawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala allah bokk na ci liñ ci mën a jëriñoo mbokk yi mooy ndekete jullit ñi seenum noon bu leen bëggee songu te fekk booba ña ngi ca seen biiri kër warut ci jullit ñi ñuy génn di leen fekki waaye dagan nañu toog ci seeni kër xeex ak ñoom ci biir kër ya ndax loola gën a nekk lu leen gën a mën a dimbali ci seenum noon comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam junjeewoon ci gazwatu Uhud waxoon ne dañoo war a toog rek ci biir Madina sunu fi fekkee nu xeex ak ñoom xarbu shawaari te loolu itam mooy li Abdullah ibn Ubay waxoon waaye gannaaw mbooloo ma ñi ca gën a bëri fële lañ fare sallallahu alayhi wa sallam fekki xalaatu mbooloo ma bokk na ci liñ mën a jëriñoo ci biir xeex bi mooy ndeke imaam ji jiite jullit ñi nga xam ne dañoo nekk ci ron kilifteefam mën naa jóg rek sóobu ci loo xam ne ñoo ko moom donte ka ko moom d'accordut ca loola xam ngeen ni sallallahu alayhi wasallam bi muy dem Uhud am na tool yum jaar yoo xam ne
boroom nanguwutoon yonent bi jaar fa waaye téewut sallallahu alayhi wa sallam dafa jaar jawaazu suluki al imaami bil askar fi baadi amlaaki raiyatihi ida saadafa dalika tariqa fekkee ne yoon wi rek la mën a jaar mënta jaar feneen donte tooli jàmbur la masalan mëni sa faa jaar jàll bokk na ci liñ mën a jëriñoo ci xeex bi mooy koo xam ne amoo kàttan ci xeex dañ lay toogloo xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na mbooloo moo xam ne ay ndaw lañ woon tolloon ci ay at yu bëriwut bëggoon a génn dem jihaat yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam da leen a delloo ku mel ne Abdullah ibn Umar ak ñu mel ne ñoom nga xam ne seeni at daanaka jéggiwutoon fukki at ak juróom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen a toogloo ndax amaguñ kàttanu mën a xeex loolu dégg ni ci ne kon gone gi nga xam ne kàllafeegut kenn du ko digal fekkee ne amul kàttanu mën a xeex dégg nañ ci ndeke jigéen xeex ànd ak moom ak dimminikoo leen ci wàllu jihaad lu dagan la ndax xeex bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na ci dimminikoo aw jigéen ñoo xam ne feeñal nañ bu baax a baax seenu njàmbaar ci biir ghazwatu Uhud waaye itam dagan na dugg ci biir ay noon nuur ca seen biir jox sa bakkan yàlla tegtale woon ne da ngaa xaru comme ni ko Anas ibn Nadir defe woon ndeysaan naan xetuk àjjana ak may xeeñ te ak seguma Uhud keroog xeex na dugg ci biir noon yi su toxlu ci seen biir ba keroog bi mu faatoo ni mu ko waxee juróom-ñett fukki jëm-jëm ya topp na dégg nañ ci ne imaam su fekkee ne dafa am ay jam-jam yu metti yu ko dal su boobaa su ko neexee mën naa bañ a wut maamum waaye mën naa jiite ñam daan jiite te toog ñooñe itam toog comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee ci xeex bi loolu itam noonu moo nekk sunnaam ba nim génn àddina daf daan wax ne innama ju'ila al imam li yu'tamma bi fa ida salla jalisan fa sallu julusa wa ida salla qa'iman fa sallu qa'imin aw kama qaala rasulu alayhi salatu wasalaam imaam dañ koy def ngir ñu war koo roy su jullee toog na ngeen julli toog waaye su jullee nag taxaw na ngeen julli taxaw waaye buñ ko dee wax mooy imaam ji nga xam dafa am gànt am na bés boo xam ne yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa julli toog saxaaba yi julli taxaw tiim ko mu daal leen ni junñu ne leen toog leen biñ noppee mu ne leen tuuti ngeen def ma li waa Ruum di def seen booy mooy ñu toog ñu taxaw tiim leen loolu man bëgguma ko te xam ngeen yonent bi alayhi salatu wasalaam lépp loo xam ne day jege yëg sa bopp rek daf ko daan wattandiku bu baax a baax bokk na ci daganuk nit ki ñaan ñu rey ko ci yoonu yàlla te di ko mébét loolu tegtale wu ne da ngaa mébét faatu gi yonent bi alayhi salatu wasalaam di aaya ci xadis xam ngeen ne Abdullah ibn Jahsh nee na allahuma laqini min almushrikina rajulan aziman kufru shadidan xardu fa uqaatilahu fa yaqtulani fiik yàlla tafeele maag ci ñi nga xam ne dañoo nekk ay mushrikoon waaju ponkale joo xam ne kéefaram rëy na lool dangaram tar lool ma xeex ak moom mu rey ma ci sa yoon rekki ma jël samay bagaas waaye dagg sama bakkan njoof ma mu ma tase yow ëllëg yawm alqiyaam ma ne la yaa abdallah boo ni ma yaa abdallah fii ma judiit qultu fiika ya rab ëllëg boo ni ma ci lan lañ la njoofe ma ne la ci saw yoon lañ ma ko defee bokk nañ ci liñ ci jëriñoo mbokk yi ab jullit bu rayee boppam sawara la jëm Ghasmaan keroog feeñal na njàmbaar gu rëy ci biir xeex bi waaye ba jam-jami mettee ba metti dafa daal di ray boppam ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne huwa min ahli nnaar naudu billahi taala min dalik bokk na ci liñ ci mën a jëriñoo ci wàllu fiq mooy ndekete ku dee ci yoon yàlla kenn du ko sang kenn nag du ko jullee kenn itam du ko sànge lu dul yére ya nga xam ne ca la faatoo woon dañ koy suulaale ak dereetam ja suulaale ka ay jam-jamam ya xanaa su fekkee ne dañ koo rey ba jël lam soloon kon ñu sànge ko leneen waaye bu dul loolu lam soloon lañ koy sànge loolu sunna la ci koo xam ne gaa dee ci yoonu yàlla lan mooy sabab ci ñàkk gaa sang nag loola borom bi subhaanahu wa taala moo xam bokk na ci li nga xam ne mënees na ko ca jëriñoo ndeketeeg janaba ka ko def dañ ko war a sang moo tax Hanzala ibnu Abi Aamir bi nga xam ne yàlla def na mu faatu te ba muy faatu yu bale woon
cangaayul janaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di wax ne seen naa ay malaayika ñuy sang Hanzala ñu koy tudde ghasilul malaayika ñu xoolee ci biir mbooloo mi ñi nga xam ne ñoo faatu ñu fekk ko ci yaram wi tooy xëpp ndaxte ba muy génn këram moom day soxna teewu ko wax nañu ne keroog lay soog a am gan buy soog a wàcc fa këram ñu koy tuddee ci sunu waxin ab séet ba mu demee ba ca fajar ga mu dégg coowal jullit ñi ñu laaj ñu ne dañuy jihaat yi mu jóge fa dem fàtte càngaay la moo tax sunu borom tere la ko malaayika ci moom sangal ko seen bopp allahu akbar sunna la mbokk yi ci ñi dee ci yoon yàlla ñu suul leen fa ñu faatoo ñu faatu ci yoon yàlla ñu suul leen fa ñu faatoo kenn du leen tuxal di leen yóbbuwaat ci beneen barab ndax am na ay nit ci saxaaba yi ñoo xam ne jot nañoo tuxal ñañu faatu la yóbbu leen Madina waaye dafa am koo xam daa yéene ci ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne nañ leen delloowaat fa ñu faatoo woon Jaabir nee na baynama ana fi nidaara id jaat ammati bi abi wa xaali aadilatahuma ala naadih fa daxaltu bihima almadina li nadfanahuma fi maqabirina nee na bi ma nekkee ci ceetaan mi sama bàjjan daa di indi sama baay ba Jaabir ibn Abdullah ibn Haram mooy baayam indil ma itam sama najaay ja ñu yen leen ci génn gileem ñu dugal leen Madina ngir bëgg leen a suul ci bàmmeel yi bis tuuti ab yéene kër ñëw daan ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ngeen delloowaat néew yi fañ leen faate woon nee na ñu delloowaat leen suul leen foofee jamonoy Muawiya ibnu Abi Sufyaan Jaabir mooy ñett li nee na benn waaye daf maa ñëwal ne ma yaa Jaabir wallahi laqad asaara abaaka ummaalu Muawiyata fa bada Muawiya dafa am lu mu doon gaslu ña ko doon gasal far sulliwaale baayam xam ngeen loolu léeg-léeg moom fu ñu suul nit ñu am luñ fay liggéey buñ ko yëgut mën nañ ko sulliwaale nee na kuréel bu mag a mag jub dem di ko seetaani man tam ma ñëw waaye li ëpp solo waaye li yéeme mooy fa wajadtuhu ala naxwi alladi taraktuhu lam yatagayyar minhu shay allahu akbar nee na ma fekk ko ca melokaan wa nga xam ne ca laa ko bàyyi woon dara soppikuwut ci moom nee na ma daal di koy suturaalaat loola nekk sunna fi shuhada mooy ñu suul leen ci seeni masaari dana jël suwaat ci wax jooju insha allahu taala bokk na ci liñ ci mën a jëriñoo mooy ndekete dagan na jël ñaari nit wala ñetti nit suulandoo leen ci benn bàmmeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na suulandoo par ñaari nit wala par ñetti nit di wax naan nañ jiital ki ëpp alquran allahu akbar ayyuhum aktharu axdan lil qur'ani nañ ko jiital ki ci gën a bëri alquran loolu bokk na ci barkeb alquran ñu wax ne ka ko amee te jëfe ko dana am jiitaluk àddina ndax yonent bi nee na ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah bu dee fii ci àddina moom kay jiite mooy ka dàqa jàng alquran waaye itam gis ngeen fii ci barsàq itam ka jiital mooy ka gën a bëri alquran buñ ne kii moo gën a man alquran wala moo gën a bëri lu mokkat ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lay jiital ñu soog ko ñu dugal ko ci bàmmeel bi ñeneen ñi door a ñëw Abdullah ibn Amr ibn al-Haram Amr ibn al-Jamuh ci benn bàmmeel lañ leen suulandoo ndax seen diggante ak cofeel dafay amoon dañoo bëggante woon ngir jëmi yàlla subhanahu wa taala yonent bi ne udfunu haadayni almutahabbayni fi dunya fi qabrin wahid ñaar ñi nga xam ne ñoo bëggante woon te yàlla rek lal bëgg ga dañ leen dugalandoo ci benn bàmmeel subhanallah ñu dem a dem ba jamono ji yàgg ñuy gas rek far gis leen loxob Abdullah ibn Haram ba mi ngi ko jël ndeysaan taf ko ci kaw fañ ko jamoon ba muy faatu keroog ñu daal di dindi loxo bi biñ dindee loxo bi ci jam-jam bi deret ju bëree bëri génn ñu bàyyiwaat loxo bi mu téyewaat ko ndeysaan ca jam-jam ba Jaabir nee na ma gis sama baay mi nga xam ne moom la bokkaloon nekk ci pax mi keroog biñ dee gas ba gis ko mu mel na day nelaw dara soppeekuwut ci aw yaramam du lu tuuti du lu bëri ñu ne ma ndax gis nga càngaay li ma ne leen bu baax bañ koy denc fekke woon naa ko mbalaan mañ ko dence woon mu muur xar kanam gi ñaari tànk yi ak gàncax gañ ca defoon lépp maa ngi jàkkaarloo ak moom dara soppeekoo ci mbokk yi bañ ko suulee ak biñ ko sulliwaatee te dara soppeekoo ci ñeent fukki at ak juróom benn la
ñeent fukki at ak juróom-benn diggante bi moom la te biñ xoolee amut lenn loo xam ne soppeeku na ci aw yaramam loolu day wane ne ihfazillaha yaxfazuk wattul yàlla sàmmalal yàlla lim bëgg ko sàmmal sa borom sàmm la fuqahaa yi dañoo wuute ci digle gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle woon ñu suul shuhadaa Uhud ci seeni yére ñu suulaale seeni yére ndax loolu ala wajhil istihbaab la wal awlawiya am ala wajhil wujub ndax loola daa war daa gën a yell muy lu ñu sopp wala sax daa war ñaari wax moo ca nekk ñaareel wax ba mooy ba ca gën a fis moom la Abu Hanifa wax beneen ba itam mooy biñ jële ci asxaabu Shafii wa Ahmad bokk na ci mbokk yi li nga xam ne mën nañ koo jëriñoo ci gaswa bi mooy anna shahid al ma'raka la yusalla alayhi li anna rasul allahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lam yusalli ala shuhada'i Uhud wa lam yu'raf anhu annahu salla ala ahadin mimman istushhida ma'ahu fi maghazihi wa kadhalika khulafa'uhu ar-rashidun wa nuwabuhum min ba'dihim ku dee ci yoonu yàlla kenn du la jullee ndax yonent bi alayhi salatu wasalam jullee wut shuhadaa'u Uhud musuñoo gis itam mu mas a jullee kenn ku faatu ci aw yoonam ci xeex bu mu doon xeex mu ànd ak moom nga faatu musu cee jullee kenn xulafaa rashidun yi nga xam ne fi ñoo ko wutu ci ginnaaw bi itam noonu bu fekkee ne nag daa am ko ne gis nañ xadis bu ñëw ci saxiixayni mi saxiix Buxaari saxiix Muslim ci xadisu Uqbatu bnu Aamir mu ne yonent bi alayhi salaam xaraja yawman fa salla ala ahli Uhud salaatahu ala al-mayit mas naa génn bi si ñëw jullee waa Uhud comme ni muy jullee ku faatu ginnaaw mu delluwaat ca minbar ba Ibnu Abbas wax ne salla rasulullahi ala qatla Uhud dañoo wax ne amma salaatuhu alayhim fa kaanat ba'da 8 sinina min qatlihim qurba mawtihi maanaam loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na ba juróom-ñetti at am maanaam keroog ba Uhud jàllee teg nañ ci juróom-ñetti at yonent bi door a ñëwaat di leen julleewaat waaye loola daf leen doon tàggu ndax boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam day nuroo génnoon dem Baqiya maanaam laata muy génn àddina subhaanallah dafa ñëw ci Baqiya di leen jéggalul yàlla di wane ne yéen ñi kat yéen a àndoon ak man joxoon seen bopp yàlla ba suñu borom subhaanahu wa taala def tey jii ngeen tëdd fii kon maa ngi leen di tàggu man tam sama digganteeg la ma def ci sama digganteeg sama borom ci war ko wuy ji diggante bu gàtt gàtt la noonee tawdi la woon maanaam daf leen di tàggu la woon waaye nekkul ne mooy jullee gi nga xam ne moom la ñu miin bokk na ci liñ mën a jëriñoo mbokk yi ci xeex bi mooy ku yàlla jox ngant ki nga mën a dëpp ci jihaad moo xam da ngaa wéradi moo xam da ngaa laggi dagan na nga génn donte waru la comme Amru ibnul Jamuh xam ngeen dafa laggi woon doom yi bëgg koo téye mu ne sama laggi gi damaa am yéenay sama soox gi damaa am yéenay soox ko biir àjjana Mustafa alayhi salaatu wasalaam ne ko borom yéene ju réyee noonu day bu ko kenn xañ li nga xam ne si mooy yéeneem nga xam ne keroog ndeysaan ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala moom bokk na ci mbokk yi liñ mën a jëriñoo ci xeex bi muy lu am solo mooy ann al muslimina ida qatalu waxidan minhum fi ljihad yazunnunahu kafiran fa ala al imami diyatuhu min bayt al mal jullit ñi bu fekkee ne daa am ku ñu rey ñoom jullit ñi te bañ koy rey dañoo jàppoon ne kooka bi yéefar la kon imaam moo war a gàddu dee ji imaam moo war a gàddu dee ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abu Xudayfa mi nga xam ne baayam dañ ko rey ci xasoo bi te jullit ñee ko rey te biñ koy rey itam dañ ko jaawale ko bi yéefar daa bëggoon a jël diye jox ko Xudayfa ne jéggal naa leen ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala faraxe ko bokk na ci algaayaatu almahmuuda allati waqaat algaayaatu almahmuuda allati kaanat fi waqaati Uhud yenn ci ay xikam mbokk yi ñu tudd ko yàlla lépp lu mu def ay xikam la yàlla lépp lu mu def am na dayoo bu tax mu di ko def suñ boroom tudd na ci suuratu Ali Imran wa id gadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqaa'ida lilqitaal wallahu samiun alim ba keroog ngay am juróom-benn fukki aaya suñ boroom ci xasu bii lay wax mbaa lu tuuti la ca dugalaale loo xam ne la tàbbi na ci biir xasutu Badrin
bokk na ci algaayatu almahmuda taarifuhum suua aaqibati almaasiya walfashal waltanaazu wa anna alladi asaabahum innama wa bi shumi dalik suñ boroom xamal na jullit ñi ne leen mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci digalam danse bi nga xam ne moo ci nekk ndax lii leen dal tey jii yëpp échec geeg wala yoon njox gi ci waxinu olof wala xëccoo geeg lépp li leen ko yóbbee tey mooy fi leen yonente bi taxawla woon da ngeen fee taxawut te moom xam ngeen ne du tudd mukk ci bànnee xam lépp lu mu wax yi la gu bàyyi ko ci yàlla moo tax lépp lu bàyyi ko ci moom nit ki war naa wattandiku bu baax a baax ci doya di loolee ndax moom lépp lu mu wax mi ngi bàyyi ko ci waxyu borom bi subhaanahu wa taala li leen dal lépp mi ngi bàyyi ko ci mooy gi yéen mooy ndigalam yàlla wax na ko walaqad sadaqakum allahu wa'dahu id taxussuunahum bi idnihi xatta ida fashiltum wa tanaaza'tum fi l-amri wa asaytum min ba'di ma araakum ma tuhibbuun minkum man yuriidu ad-dunyaa wa minkum man yuriidu al-aaxirata thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afaa ankum loolu boroom baa ngi ko wax ci Ali Imran ay téeméer ak juróom fukk ak ñaar mu ne yàlla day lam leen daaloon def na ko ndax ci njëlbeen gi yéen a ngi doon rey gaañi rey gu wér goo xam ne maanaam baat bi mu jëfandikoo muy istaxussuuna bi idni muy wane ne rey ga doon ne metti ca commencement ba waaye nag li ëpp solo te mën ko bàyyi xel mooy luy am lu nekk ci ndigalul yàlla la yam istaxussuuna bi idnihi ba ci xaswatu Badri nga xam ngeen ne ba mu jeexee effort ca jullit ñi def lépp ba ko borom bi nekk li dafa wax ne falam taqtuluhum reyu leen yéen jullit ñi yéefar yi walakin allaha qatalahum waaye yàlla leen rey wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama Moustapha ba mu jëlee loxo xeeram ba sànni ko ba mu dal yéefar yëpp mu ne ko ba yaa sànni waaye maa jëm fii itam mu ne ba ngeen li faagaagal yéefar yi ci sama ndigal ba ngeen demee nag ba commencé nag di xëccoo ci seen biir ñii naan xeex ba jeex na nañ bàyyi fi ñu yonte bi taxawloo woon ngeen ma yonte bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bu leen yàlla wanee la ngeen bëggoon te mooy màng gi ndekete ci seen biir am nañu bëgg àddina ndekk ci seen biir am nañu bëgg alaxira ginnaaw bi suñ borom subhaanahu wa taala walbati leen walis ñoom yéefari ngir mu nattu leen waaye nag yàlla jéggal la leen jullit ñi buñ mosee li nekk ci ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam buñ mosee li nekk ci xëccoo seen biir buñ mosee li nekk ci maanaam yoon njox gi am seen biir loola dana tax ñu gën a mën a wattandiku bu ëllëgee ñu xam fi ñuy teg seen tànk waaye feeg xëccoo mi nga am ci biir jullit ñi feeg Moustapha alayhi salaatu wasalaam lam wax am na luñ cay critiqué wala luñ naan lii la ak laala faw musiba di dal kaw jullit ñi borom bi nee woon na fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim bokk na ci mbokk yi ann xikmata allahi wa sunnatahu fi rusulihi wa atbaacihim jarat bi an yudaaluu marra wa yudaala alayhim uxra lakin takunu lahum alaaqiba bokk na ci xikmatullahi taala bokk na ci yoon yi yàlla di doxalee ki yonenteem ak ña topp yonente ya mooy léeg-léeg ñu gañe léeg-léeg ñu gañe leen Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na niilu wanaalu dañ leen a gañe ñoom saxaaba yi waaye ñoom tam léeg-léeg ñu gañe waaye nag li ëpp solo mooy mujj ga moom wala aqibatu lil muttaqin ñi ragal yàlla ñooy mujj yanu raaya wa xam ngeen ne bu fekkoon ne jullit ñi xeex bu ñu sóobu gañe ko kon ñëppay doon jullit daxala maahum almuminuuna wa gayruhum gannaaw yoo xeex boo sóobu yaa koy gañe kon ñëppay doon jullit kon ki dëggu dëgg-dëgg ak ki dëggu doo ko mën a xàmmee comme ci jamono ji nga xam ne mënoo xàmmee ki dëggu dëgg-dëgg ak ki dëgguwut kenn ku ne yaa ngay julli kenn ku ne yaa ngay woor waaye nag amul lenn loo xam ni xeex bu tàkk la jëm ci jullit ñi ñu mën cee xam ba xam kii jullit gi mu doon woote wér na wala wérut bu fekkoon ne itam jullit ñi fuñ xeexee ñu gañe leen kon li yàlla doon yónni yonente bi muy risaalaam goo ba tey du àgg kon xikmatullahi taala iqtadat laaj na xikmatullahi mu booleel jullit ñi ñaari mbir bu ko defee ña leen topp mën a feeñ
ki topp yonent bi alayhi salaam ci dëgg mën a feeñ waaye ñi leen topp itam ci li nga xam ne mooy ay caaxaan mën a feeñ bokk na ci sax gañe gii ñu leen gañe mandarga guy wane ne yonent bi alayhi salaatu salaam ab yonent la bu wane ne yonent bi alayhi salaatu salaam ab yonent la xam ngeen ne Hiraql mas naa wax Abu Sufyaan ne ko jëmm jooju noonu feeñ ca seen biir hal qaataltumuuhu ndax mas ngeen a xeex ak moom Abu Sufyaan ne ko naam mu ne ko waaw xeex ba nu mu demee kayfatil xarbu baynakum wa baynahu kayfal xarbu baynakum wa baynahu xeex ba daan am seen diggante nu muy demee mu ne ko sijaal la yu daalu alayna al marra wa tudaalu alayhi al uxra léeg-léeg mu gañe nu léeg-léeg nu gañe ko Hiraql ne ko kadalika rusul tubtala thumma takunu lahum al aqiba kooka bi yonent la yonente yi noonu la leen ni yàllay doxale dañ leen di natt waaye mujj ga ñoo koy moome bokk na ci xikma bi yàlla mooy ci gëm yàlla te dëgg lool xeex bu mel nii dana ràññeeku ba fés xam ngeen ne ka doon jël gannaawam ga di ko teg ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñuy fett yi da dal ci digg ginnaaw gi ak ka doon jël loxo ba di ko tàllal fett yi dal ci loxo ba mujj daa mujj sem ñooñee day xam ne ni ñu gëm yàlla lañ jullit ñi xam ngeen ba leen yàlla maye ngañaay ca badar seen daraja siiw lool ñëpp di ko waxtaane xam nga gone goo xam ne fii maanaam niñ koy waxee gone gu xonq coy la duma am mag moo xam ne fii maanaam moom mënoon ci dëkk bi gone googa coowam du gaaw a dakk waaye xasootu badrin néewaayu jullit ñi ñetti téeméer def ko ñett ak lu tepp tuuti tafeeg ñoo xam ne junni la ba noppi gañe leen seen daraja siiw ci mboolem goxi addina bi am ñu dugg ci lislaam ñoo xam ne bokkuñ ci bu dee ci kaw ci lañ bokk bu dee ci biir bokkuñ ci xikmatullahi taala laaj mu nattu jaam ñi natt bu rëy boo xam ne ki gëm yàlla dana mën a xam ne moom kat ngëmam nga wér na waaye naafeq bi itam dana xam ne am naafeq la ci biir xeex bi naafeq yi ña ca doonoon ay njiit dañoo daal di wax luñ sañ ta bañ lañ doon na bu feeñ lañ doon liyaar farfis ñu seetli ko nga xam ne kii bi yéefar la kii jullit la kii naafeq la mu feeñ lool jullit ñi xam ne ndekete am nañ seen noon boo xam ne bala ñoo xeex seen noonu bitti ba bay ba ñu xeex seen noonu biir ndax lu yées ci àddina mooy naafeq bi dund ci biir jullit ñi kooku moom moo gën a jafee li jënd ndax fu nekk mën na faa nekk tey dana nekk fii boo liggéey mu nekk fële mën naa xonq mën naa ñuul ab julli nag wenn mel rek la mën a yor borom bi subhaanahu wa taala wax ne maa kaana allahu liyadara almuminina ala ma antum alayhi xatta yamiiza alxabiisa min altayib wa maa kaana allahu liyutliakum ala alxaybi walakin allah yajtabi min rusulihi man yashaa borom bi nee ne yàlla ci boppam moo nekkul ngir bàyyi jullit ñi ci nii ñu nekke ni ñum lënt gi di am faw mu teqale diggante ñi gëm yàlla bañ xàmmee leen ak ñi nga xam ne ay naafeq lañ comme niñ leen ràññee ci gasootu Uhud yàlla nag nekku fi ngir di leen wan kumpa googi nga xam ne ci la ñii di ràññikoo ci ñii waaye moom bu dee yàlla moom ci kumpaam ak ci xam-xamam xàmmee na leen waaye nag borom bi subhaanahu wa taala di leen bëgg a ràññeetle war geneen ràññeele goo xam ne da ngeen di jàkkaarloog moom xam-xamam boobee nga xam ne ma nga woon ca kumpa mën a nekk léegi di shahada gaybam boobee nekk shahada moo tax mu tekki ne walakin allah yajtabi min rusulihi man yasha dafay dabaatal ci ne yàlla kat ci ay yonenteem mën na leen a feeñalal ci kumpaam googi loolu nuroo naag aalimul gaybi fala yudhiru ala gaybi ahadan illa man irtada min rasul kon seenub cër yéen jullit ñi daal mooy ngeen gëm gaybu yi nga xam ne moom leen yonente yi di xibaar mu ngeen ko gëmee te wóolu ko da ngeen am yool bu màgg a mag bokk na ci xikmatullahi taala istixraaju ubudiyati awliyaihi wa xizbihi fi sarraai wa darra wa fi ma yuxibuuna wa ma yakrahuun wa fi xaali zafarihim wa zafari aadaihim bihim fa ida sabatuu ala altaaca walcubudiya fi ma yuxibuuna wa ma yakrahuun fa hum cabiidu xaqan wa laysuu kaman yacbudu allah ala xarfin waxid min alsarraai wa nicmati walcaafiya njaame gi nga xam ne ku nekk yaa ngi koy woote ne danga koo doonal yàlla doonub jaamam suñ boroom daf koy natt di ko génne xam ngeen ne
tànnkati gerte kenn ku nekk dañ lay jox nga dem yóbbu sa kër te yàlla xam ci sa xol ne li nga wax wér na baye boo nga waajal ay nattoom qaa'ida mutarida ndax yàlla xaritam ci boppam lay musibaal ni ko sëriñ Musaa Ka di waxe te yàlla xarit ba lay musibaal wuuteeb xaritu doomu aadama xam ngeen ne ubudiya googu day feeñ yàlla man cee xam dëgg ñi dooni jaamam bu ñu tuufoo gañe ak buñ leen gañee teewut ñu sax ci seen topp yàlla googu sax ci nangoo doon ay jaam bu ñu bëggee ak bu ñu bëggut ñu xam ne ñii ay jaam dëgg lañ ay jaam tigi waaye koo xam ne day jaamu yàlla ala xarf fa in asaabahu xayrun itma'anna bih wa in asaabatu fitna inqalaba ala wajhi moom daal bu fekkee julli ñaa ngi am jàmm muy nangoo julli di nangoo woor waaye bu fitna amee mu bàyyi kooku borom bi nee na xasira dunya wal axira bokk na ci liñ ci mën a jëriñoo mbokk yi ci gaayaat yi mooy subhaanahu wa taala su fekkoon ne daa dimbali jullit ñi waxtu wu nekk di leen tuuf ci séerug noon ci waxtu wu nekk di leen dëgëral ci waxtu wu nekk kon bakkani jullit ñi dana mujj bew ndax xam ngeen ne inna al insana la yatgha an ra'ahu istaghna bu yàlla doon feeñalal ndimbal waxtu wu nekk jullit ñi kon day mel ne bu yàlla jëloon ñëpp mu jox leen wërsëg xam ngeen ne ab jaam dëgg balaa feeñ ak njaamam mu nekk ci tartar ak wala mu nekk ci lor ñaar yëpp lay boole xam ngeen ne ci baram nee na borom bi nee ne walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard yàlla wërsëg wi ak koo yomb waaye min shay'in illa indana xazaa'inu amut looy gis lu dul ne ay magasin am bi ngi fi man waaye nag lu caagi ne dama koy daal di sotti kenn ku ne am ca lu la doy ndax kon beew day daal di am kon da nga wax nit kaa yenul ma sama saako bi mu daal lay dóoru mbéj ne la yow tam kaa yenul ma sama saako bi waaye faw ñee di ñàkk ñee di am kadalika itam faw léeg-léeg ngay gañe léeg ñu lay gañe bokk na ca mbokk yi gaayaat ya mooy subhaanahu wa taala bu nattoo jullit ñi ñu not leen nga jàppoon ne dangaa am kàttan nga dem ñu not la da nga yëgaatoog damm ci sa biir ak toroxlu te loolu rekk nag la yàlla soxla ci jaam mana yàlla daa bëgg jaam bu yëg ci boppam ak doyadee kuk lottu akuk aajowoo yàlla yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ila allah xam ngeen ne borom bi ma nga naan leen yéen jullit ñi maa leen dimbale badar booba azilla ina néew doole wala qad nasarakum allahu bi badrin wa antum adilla noonu rek la ko yàlla soxla gis ngeen Uhud gis ngeen Xunayn maa ngi juum ba leen seen bariwaay yéemee ñoom jullit ñi bañ demee dañ leen a gañe wa yawma Xunaynin id ajabatkum kasratukum falam tugni ankum shay'an lépp yàlla bariwaay mbooloo meeg lépp yàlla Xunayn ba leen seen bariwaay ba yéemee dara la leen jëriñut yàlla bu bëggee teddal ab jaamam faw da koy damm bam dammutoo ba nit ñi ne damm na de du jugati dem mu jekki-jekki jàng ko mu amaati tànk di jaar di dox noonu la yàlla di doxalee ak jaamam ña dëgg-dëgg yàlla ñu yàlla def ay jaamam xaqiqatan bokk na ci liñ ci mën a jëriñoo ci gaayaat yi muy annahu subhanahu wa taala hayya li ibadihi almuminina manazila fi daari karamatihi lam tablugha acmaluhum wa lam yakunu balighiha illa bilbalaa'i walmihna فقيض لهم الأسباب التي توصلهم إليها من ابتلائه وامتحانه كما وفقهم للأعمال الصالحة التي هي من جملة أسباب وصولهم إليها yàlla dafa waajal jaamu ñu gëm yàlla ñi ay wàccuwaay yoo xam ne ca kërug teralam nga muy àjjana asalullah taala an yudxilana jamian fi daari karamatihi wa hiya aljanna àjjana joojee nga xam ne fiha anhaarun min maa'in gayri aasin ay dexa nga fa ci ndox mu soppikuwut فيها أنهار من ماء غير آس وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى lépp yàlla waajal ko ay jaamam xam ngeen ne jëfi doomu aadama bu fekkoon ne junni at la dund fii di ko jaamu yàlla itam buñ ko dugalee àjjana dana xam ne lii ñu ko fayee yées na ay jëfam
suñ borom subhaanahu wa taala xam ne jaam ñi mënuñoo àgg ak seeni jëfi képp ci àjjana joojee xanaa ñu nattu leen suñ borom tàggata leen sabab yoo xam dana mën a àggale ci àjjana joojee muy nattu yu rëy yi nga xam ne moo doon dal jullit ñi suñ borom subhaanahu wa taala bu yombaloon àjjana kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñam njëkk a yar nga xam ne moo ko gënal moom yàlla mu yonent bi ko gënal ci kaw suuf waaye saxaabaam yooyee kenn ku ne xam ne nañ leen doon reyee dañ doon daggate seen loxo ya nañ doon buqee seen biir ya su àjjana yomboon kon ñoom mën nañ koo am ci geneen anam gu bokkut ak googu dañ ko am ci anam gu yomb waaye borom bi subhaanahu wa taala mooy xamle ne marchandise am ci boppam nekkul lu yomb comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam ala inna silaatallahi gaaliya kon jullit bu nekk war naa bàyyi xel loolu ci yëg ne borom bi naam ko sañoon àjjana day yomb lool dugg fa yomb lool waaye ku xool ci biir réewi addina yi dong li ngay daj ngir mën faa dugg ak seen luwaa yooyee te muy ci biir addina képp nga mën caa xëyaa sell nga gisagut man qaasa maa lam yarahu bi ma yara araahu ma yadunu ilayhi ma naa bokk na ci gaayaat yi mooy bakkan yi jàmm ju ne bay ta sax ni ko olof di waxe ndimbal luy continuer da leen di jural maanaa ñu jeng jëm àddina bakkan bu fekkee ne waxtu ne jàmm dong lay am néeg bu ñu climatisé oto bu ñu climatisé kooku faw xelam day nekk ci des àddina faatu da koy bañ lool su ko waxee bu ko waxut te loolu wéradi la goo xam ne day dox diggante nit ki ak muy góor lu ci dox jëm ci yàlla ak àllaaxira ke la gën a mën a toroxlu moo la gën a mën a yàkkamti àjjana ndax day xam li muy daj fii ci àddina ci coono bu soñoon maana taseeg yàlla subhaanahu wa taala ba mën jot ci xéewal ga moo tax saxaaba yi bëggoon a àgg àjjana mubasharatan Jaafar ca bañ koy ndeysaan dagg loxo ya te bis boobu yàlla def mu fekk mu woor am ko joxam ndox naan ko tenkoo naan mu ne ko àjjana laa bëgg a doge xam ngeen ne ñooña la ñuy gis sori na lool bu borom bi subhaanahu wa taala bëggee ci jaam boobu wala bakkan boobu aw yiw faw da koy daa di tàggatal ay nattu ak i coona yoo xam ne day mel ne ki nga xam ne daa wéradi goo xam ne day dox digganteem ak maanaam ab doxam duutu sori docteur bi di ko jox garab goo xam ne donte dana metti ci moom itam waaye day dagg siddiit yooyu koy mettital ngir garab gi jàngoro ji nekkoon ci moom mën a dañ bokk na ci gaayaat yi mbokk yi anna shahaada indahu subhanahu wa taala min a'la maratibi awliyaihi la yàlla di terale ay awliyaawam ay waliyawam la ca gën a rëy mooy shahaada ñi nga xam ne ñooy ay shuhada dee ci yoonu yàlla maanaa ñooy ñi gën a jege borom bi subhaanahu wa taala gannaaw boo jàllee yonente yi ak siddiqoon yi te ñoom itam ay siddiqoon lañ di ñoo gën a jege borom bi subhaanahu wa taala wa laysa baada darajati siddiqiya illa shahaada daraja bi ñu tuddee ak siddiqiya nga xam ne moo topp ci maanaa ak nubuwa shahaada rek fa suuf te yàlla nag daa bëgg ci jaamam ñi mu ciy am ay shuhada daa bëgg ci biir jaam yi ñoo xam ne da ci am ay shuhada mooy ñoo xam ne dañ koy fekk si te biñ koy fekk si dañ leen rey tuur seen deret ci bëgg yàlla ak ci sàkku ngërëmam waaye gënal ngërëmul yàlla ak lam bëgg moom yàlla ci seeni bakkan mu gënal leen seen bakkan te loolu nag mëni su koo am ci lu dul sabab yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala tàggatal jaam ñi bokk na ci mbokk yi lañu mën a jariñoo muy ca gaayaat ya mooy an allah subhaanahu ida araada an yuhlika aadaahu wa yumxiqahum qayyada lahum al asbaab allati yastawjibuuna biha halakahum wa maxqahum yàlla su fekkee daa bëgg a faagaagal ay noonam far leen ci àddina day tàggat ay sabab yoo xam ne ca sabab yooyee ca la ñuy alkoo yooyee yi ca gën a rëy gannaaw bu ñu weddee yàlla mooy bew gu ñuy bew nag ci kaw suuf ba daan nag bu fi kenn jaamu yàlla nag wala bu fi kenn def li yàlla santaane xam nga bew gën a kawe lool maanaam boo seetloo fil xaqiqa nga xool doomu aadama ba mu ne cirib keroog ci àddina mu mel ne maa ngi koy seen ndey ja di daw wala mbokki ndey ja di daw yor ay morso yoo xam ni dañ koy tànn képp def ko ca paan jëm ca hôpital ba di xaar ba xam dana ñëw wala du ñëw su ñëwee ñu mëlës ko ca allahu akbar ñu mëlës ko ca morso yooyee maa ngi koy seen mu indaale ak jooyam indaale ak aajo weenu ndeyam
ànd tafa bu fekk na àddina bi lépp mat suuf si tàlli ñay asamaan si taxaw fi mu taxaw garab yi taxaw fi mu taxaw géej yi di duus nañ ko war a defe doomu aadama joojee yàlla tàggatal ko ndeyam ja tàggatal ko weenam wa tàggatal ko nu mën a dunde ba mu xëy taxaw ne cirib taxaw ci kaw suuf naan buñ def liig nañu bàyyileeg te loola lépp di santaane borom bi subhaanahu wa taala borom bi nee na xalaqa al insana min nutfa fa ida huwa xasimun biin yàlla ne nit ci toq man yi laa ko bind waaye ab xasim la maanaam sama adversaire la sama xuloo wax kon la gën a rëy gannaaw bu ñooña wedde yàlla mooy bew ci kaw suuf ak nag di lor ay awliyaa'oom moom borom bi subhaanahu wa taala awliyaa'ullahi taala mooy ñi nga xam ne seen imaan wér na seen taqwa wér ala inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaqun in awliyaahu illa almuttaqun di xeex ak ñoom di reyante ak ñoom niki saxaaba ya ak di jéem a dal ci seen kaw xaw nag borom bi subhaanahu wa taala mën a nattu ay awliyaa'oom génne leen setal leen ci seen i bakkaar ak seen i sikk waaye ñu dal ci seen kaw noonu faagaagal leen beneen mu jeex moo tax sootu badrin borom bi subhaanahu wa taala nee na dig na leen kenn ci ihda taifatayni wa id ya'idukum allahu ihda taifatayni muy benn iiru abi sufyaan wala ña bàyyi ko màkka muy nafir ba yéen jullit ñi booba seenu néew doole tax na wa tawadduuna anna gayra zaati shawkati takun lakum bi ci amut doole bi ci nekkut ci ñawka bi ci nekkut ci cafka moom ngeen bëggoon a dajeel waaye nag yàlla moom bëggut loolu wa tawadduuna anna gayra zaati shawkati takun wa yuridu allahu an yuxiqa alxaqa wa yubtila albaatil walaw kariha almujrimun wax borom bi subhaanahu wa taala ne bu leen daw bu leen doyadi bu leen jàq bu leen tiit yéenay féete kaw ndegam ngëm gaa ngi ci yéen wala tahinu wala taxzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin daane lu ngeen di daw buñ leen jamee ab jam-jam noon bi itam jam nañ ko jam-jam te yaram yëpp benn la boo ci dóor day metti ndegam yaramu nit la laa wax ay yamsaskum qarx faqad massal qawma qarxum mislu te nag fan yooyee jàlloon daa koy delloosi tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas ngir lan ngir ma xam ñi gëm ci yéen mën a am ci yéen ay shuhada wa liya'lama allahu alladina amanu wa yattaxida minkum shuhada bàyyi leen xel ne tooñkat yi yàlla bëggu leen wallahu laa yuhibbu zalimin waaye itam yàlla mën a sellal ñi gëm yàlla far kéefar mu jóge far benn yoon wala yumaxisa allahu alladina amanu wa yamxaq alkafirin kon xitaab bi yàlla encouragé na ci jullit ñi dëgëral seeni bakkan yeexaat ak dundalaat seeni pas-pas ak seen pëstéef waaye itam nag daan na leen miisal tudd leen xikma bi te mooy yéefar yi buñ dalee seen kaw itam yéen a yamoo ci même ay jam-jamee ki métti te nag am na fu ngeen waroo moom la mooy la wax ci surat Nisaa ca aayab téeméer baak ñeent ne in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun bu ngeen dee yëg mettit naan cay fi ma dóor moom tam ma nga naan cay fa ma dóor te nag la nga yaakaar ci yàlla moom yaakaaru ko wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun kon borom bi subhaanahu wa taala xibaar na foofu julli ñi loo xam ne lu am solo la ne gannaaw yéen a ngi yaakaar ca yàlla loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko kon nag lii leen dal tey ji war ngeen koo mën a muñ borom bi itam wax ne fan yooyee nga xam ne mooy fani natt yee daa koy delloosi diggante awliyaullahi taala ak diggante aadaullah waxtu nekk ñooy taxaw awliyaullahi taala mooy ñi féeteeg yàlla di ay farandoom ak ñi nga xam ne ay noonu yàlla lañ bu dee fii ci àddina moom maanaam mbir mi léeg-léeg mu dal ca kaw ñële léeg-léeg mu dal ci kaw ñi wuuteeg àllaaxira tedd nga jaag ndimbal laag lañ fa yaakaar ak xaalisa lilladina amanu ñu gëm yàlla rek ko moom yàlla tuddaat beneen xikma mooy ñi gëm yàlla niñ ko wax woon mën a ràññee ko ñi nga xam ne ay naafiq lañ nit ñi mën leen a xam ilma ru'ya xam ne kii naafiq la diw mii xam nga bu fekkee ne guerre yu mel ni amut tey jii doo mën a waaye tey jii ci xasatu Uhud bi xam ngeen Abdullah ibn Ubay ba muy dëpp ak ñam àndaloon dëpp ñëpp sikki nekku ci ñooñu ay naafiq lañ waaye itam yàlla tuddaat beneen xikma ndax xam ne kii ab ministre la wala xam ne kii ab tëgg la taxul nga fay ko xaalis
yow ab tëgg nga rek daal di yëkkati fa xaalis jox la di da lay liggéeyal nga gis ko borom bi nee na ci beneen xikma bu mu tuddaat mooy ba tey yàlla am ci yéen ay shuhada ndax yàlla daa bëgg ci jaam ñi ñoo xam dañoo dee ci anam googu borom bi daa am lu mu leen waajalal loo xam ne faw foofu la koy jaare faw foofu la koy jaare mu tekki wallahu la yuhibbu zalimin foofu tanbih latif mi ngi fi mooy yàlla bañ gim bañ naafiq yi nga xam ne ñoo bàyyi yonent bi alayhi salatu wasalam yow Uhud nga xam ne teewuñ ko te yàlla amul ci ñoom ay shuhada ndax bëggu leen moo tax mu delloowaat leen ca seen gannaaw ngir mën leen a xañ lim jagleel julliñ ci bis boobu borom bi tuddaat beneen xikma te mooy sellal ak setal ñi nga xam ne ñooy ñi gëm yàlla ci ay bakkaar ak bakkan bi gàkk-gàkk yi ci nekk sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jëmm ji ne ko woon damaa bëgg nga musal ma ci seytaane sëriñ bi ne ko faseel ma doomam mu ne ko kuy doom mu ne ko sa bakkan képp koo takk doomam faaw mu ñëw sa kër loolu jullit bu nekk war na koy bàyyi xel yàlla bëgg a laabal saxaaba yi ci seen gàkk-gàkki bakkan yi tudd beneen xikma moom yàlla mooy jële fi kéefër seen mbewte gi seen noonu gi yàlla suñ borom subhanahu wa taala mën leen a far ñu yigi fi waaye nag suñ borom daal di weddi jullit ñi ci lañ doon jort te mooy dañoo defoon ne àjjana maanaa da ngay waaxoo rek daal di tàbbi dugg lu bëree ci doomu aadama yi dañoo foog loolu da ngay dem rek waaxu dugg suñ borom ne du noonu de xool ko ci hôtel addina yi ndax am na ci kenn ku mu xelam toq ne da ngay waaxu rek dugg daa di laaj say palaat laaj la ngay naan boo noppee génn dem sa yoon wala nga fas yéene faa toog amut kenn koo xam ne fi xalaat nga ko ci fii nga xam ne maanaam ñi ko yilif ay nit lañ waxuma la fële nga xam ne borom bi subhanahu wa taala da koo def ba àggal ne uiddat lil muttaqin maa ngi ko waajal ñi ragal yàlla tilka al jannatu allati nuurisu min ibadina man kaana taqiya la saxaaba yi foogoon mooy jàppoon ne mën nañoo dugg àjjana te duñ jihaad fii sabiil yi te duñ muñ lor yi leen di dal bàyyi ko ci noonu yàlla yi suñ boroom xamal leen ne loolu ci boppam koo ko foog baye boo nga bañ koo foogati demewut noonu am xasibtum an tadxulul janna walamma ya'lamu llahu alladina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin ndax da ngeen a jortu ne da ngeen di dugg àjjana te yàlla xamul ñi jihaad ci yéen xam ñi muñ ci yéen walamma yaqa dalika minkum fa ya'lama te loolu tabbiwut ci seen biir ba borom bi subhanahu wa taala mën koo xam bu amee nag ba ñuy muñ mu mën leen a fayee àjjana ci kaw pay goo nga xam ne day tàbbi ci waaqi boo xam ne maalum la mujaradul ilmi waxuma ko neex nee naa la munisa bi nga xam ne amunisa la taxul nga fay ko borom bi subhanahu wa taala xam ngim xam ne kii ab julli rek taxul mu fay ko ca faw lam xam day tàbbi maalumam ba day ñëw mooy jullit ba feeñal ci njàmbaaram luy wane ne kii kat la yàlla xamoon ci moom def na ko ginnaaw bi borom bi yedd leen xamal leen ne leen dee gii ngeen di daw yéen a ko doon mébét xam nga léeg-léeg doomu aadama di mébét loo xam ne daa ak seegut ba jàkkaarloo moom waaye bu jàkkaarloo moom xaqaayiq yi réalité yi da ngay gis ko naan la man day ñeme naa dugg ci am pax wala ñeme na maa def nangam wala waaye gis nga bu jàkkaarloog pax ma taxam ne lii pax la dana taxawaat seeraat boppam saxaaba yi sonaloon nañu yonent bi alayhi salaam ci nañ génn tafeeg suñu noon xam ne ñun duñuy ragal waaye gis nga ba ñu jàkkaarloog noonu yee ba xeex ba metti am na ñoo xam dañoo wane ginnaaw borom bi ne walaqad kuntum tamannawna al mawta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun yéen a doon mébét nag faatu njëkk ngeen di tafeeg moom waaye nag tey jii bis ne ka tey tase ngeen ak moom te tase ngeen ak ñoom te di ngeen a jàkkaarloog gis ko kon mbokk yi ñi ngi ci jàngat xasootu Uhud di ko bokk ak yéen kenn ku ci nekk mën nga caa jëriñoo yow sa jëm bopp loo xam ne fii da nga ko mën a wàcce ci sa dund tey ngir mu mën laa jëriñ nañu yëg daal ne yàlla fa mu nekkoon démb ma nga fa inna allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ñi ngi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala ngëm yàlla ga nga xam ni moo nekkoon ci saxaabaam ya nekkoon ci taabi'un yi nekkoon ci mbooleem nit ñi nga xam ne yàlla mas na leen a teg ci kaw suuf yàlla ko yàlla def ci nu def ko ci bépp julit hada wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin